dafa fragile bul ko jooyloo bul ko mettital lu mu mënti mel neexal ko moo di sunu yaay kii mat na wiiruwaay bul ko sori ne fa nga la yow dee ko jege waay bëggil du ay fo kon bul ma dofloo réewal ma teg ma ca kaw wane ñépp gis maay suma liggéey mooy sa dameelo dangi guddi bëccëg ba xëy tëral laa yéene maanaam sa baby I love you am ba ñu koy bés li ma yëg du ay fleur la Ndianamu laftela man luno man sino no Nika. Allô? Oui, copain, ça va. Demain la soirée, tu peux passer ici tout de suite, s'il te plaît. Baby. Ouais, bon Dieu, on a expliqué, nous, avec. Dafa fragile bul ko jooyloo bul ko mettital lu mu mënti mel neexal ko moo di sunu yaay kii mat na wiiruwaay bul ko sori ne fa nga la yow dee ko jege waay bëggil du ay fo kon bul ma dofloo réewal ma teg ma ca kaw wane ma ñépp gis maay waa jànk yow gaawee ma lan nga may karkare ni di ma woo man xaw ma sax fan laa jaar waaw looy jooy yow tamit wax ma boo jooyee man nan laay def wax ma yow tamit nga bàyyi sa jooy yi lan moo xew ku la tooñ. Il m'a trahi yow mun ngaa gëm ne kooku kan moo la trahi foofu. waxal ak man. que ñoom Ousseyn laa jóge ce matin. Ousseyn men. ma xëy di ko yóbbu ndékki ma fekk ko avec une pute ci kaw lalam te leer na ma ne ñoo fanaan. dangay wax rek. ñoom ñaar yaramu neen laa lay waxal nii. kii moom woo ko jot ko impossible. xamatul dem fa sax. Bébé. Bébé. jël ko yeewagul ba heure bi tamit.
déggoo kuy fëgg. dama fëgg. bébé. yeewul yow tamit ana góor ak nelaw ba heure bi damay daal di buntu bi de. puusal ma dugg man ndekki bi daal di ma tey. non waaw man dama gàncax gi waaw nañ dem ci salon bi. salon jàmm mu indi la sama ndekki bëgg la kaa defal déjeuner au lit nga may waxi salon. waaw salon bi ma daa ko teel a mun gan. sama benn copain démb ba mu problème seen gars ay waay dëgg la léegi bàyyi ma defaral leen yéen ñaar ngeen ndekki kay. non jaroo parce que moom bu guddee tamit bii ba dañ doon waxtaan ba ay 4 heures du matin. ci bu ndekkee ba pare dina tëddaat. puus ma ni ma dugg laay. garaawul bii garaawul. dinaa ñëw ba foofu nga ma tànn ci ëtt bi nii may taxaw. ak li ma indi nii yëpp. xalaatuma ko damay dugg de soit day yeew soit mu xam lu mu def mu yeggale ay nelaw. non ñu dem si salon bi. non taxawal taxawal. xanaa dafa am looy nëbbu. moo fi nekk dara moom dara yëpp fi. kon lu tax mu ne ma bàyyi ma dugg sa copain la. waaw ma xool. sama copain damay la. xool sa copain bi. day nelaw da ngay déranger. dama koy xool mu tëdd ma dara ah sa caga bi nii moo tax ma bëgg maa dugg yow sa lii egg na sama néegu copain. may jàmm. xanaa dama dof yow. mais lii lan la sa caga bi moo tax. maa tey yow caga nga. caga nga tey caga ma la la caga nga dimbale ma yow kii waa sa copain bi feebar caga bi nga doon espèce de trompeur que tu es imbécile. yow moo amoo dara loo ma wax yow yaa ñàkk fayda ñàkk fulla nga may xub sa bët nga di. te xale yu góor yi man taxawal yow bu fi nekk sax di jooy yow xale yu góor yi dañoo tax nga nekk fii di jooy yow lii bu ko def xoolal bu ko def comme dara bu ko def comme dara xale yu góor yi ñoom ñëpp a yem kii moo tax nga nekk fii di jooy xoolal mën ngaa génn suba nga gis ku ko gën a baax te man maa la wax loolu man en tant que sa doom ndey bul jooy bul def dara noppi yow xale yu góor kii li ma ko defal ci àdduna man bu ma doon jëndee ku ko jox sax on peut comprendre. man comprendre naa yéen ñaar bëggante woon ngeen mais comme parce que kañ xale yu góor yi xoolal ñoom ñëpp a yem jaruñ lii jugal xoolal xam nga nooy def xoolal jugal nga wax man xoolal xam nga nooy def dangay dem nga changé wu ma yóbbu la soxna ma defaral la yaa ma gën a xam defal noonu xoolal bu ma merloo yow tamit nag bu ma merloo demal rek nga def loolu. non non damay resté bi. déedéet bi sama xol neexul. xoolal jugal nga changé wu ñu dem sama man maa la wax loolu jugal xale yu góor yi nan tax nga nekk fii di stressé wu nii bu ma merloo de jugal nga ñëw ñu dem maa lay xaar yow lay xaar jugal. nga dem yëpp nga nekk fii di stressé jugal nga dem man maa lay xaar xale yu góor dañoo tax nga nekk fii di jooy ñoom ñu pay ay sim rek la. war nga ba fii te nga firi sa kanam bi fii bi danga koy bàyyi yow tamit Sonia nga jàpp si ma defal sama doom léegi
de li mo ko yaa ngi di jongo ma danga fee nekk di stressé yaa ngi di jongo ma boo génnee am ko gën a baax yaa ngi gën a xam sama bopp bi tamit maa ngi nii ma toog ba ci kanam comme ni ko mo yow sax yaa ngi sonal rek instant bi de moom mooy loolu nga gisoo day toog day dee fii maa ngi sonn merci beaucoup et ok inchallah Allô? Oui, Jank. Nama la nii. maa ngi ci jàmm bu baax. ah mu ngi nii di naqari rek cours yi tar nekk ci préparation examen. mën nga bàyyi di ma waxi kooku ay waxam sax laa bëgg a dégg. lu raw restaurant su ma ko mënoon dama ko fay def toppee na ma ni yemb école mayu ma jaam kooku de wana bu mu ko dara bàyyi ko kooku jom daa xëy 8 heures moom lendemain ba la départ ci 20 heures amu ci dara waaw baax na yow ci kanam su ma wàccee naa la rappelé d'accord bis bye ciao ciao Va dire à ton ex qu'il est vous effacer de sa mémoire, toi et ton numéro. Et viens dans le lit, là où le temps ne s'arrêtera jamais. man de examen yi lay programme. ok man de ins bi damaa bëgg a arrêté sax sama étude dem Dakar def formation nag fii moom IBS moom baaxul dara jàngale bi normal dara. ci yow da nga bàyyi li ngeen yow bu 3 ans en sociologie war a am sa licence nga naan da ngay defi ay formation. non bàyyi nag ma dem Dakar ins bi moom mooy loolu de. xam naa ne xanaa xalaatoo ko da ngay wax nii rek. daay Dakar école yu baax foofu la nekk fii benn école bu baax amul fii. léegi da ngay xeeb li ngay jàng fii yow nga am bac am sa diplôme reconnu par l'État li ngay dem Dakar dafa defi ay formation di yàq xaalis de toog fii laa la gën a gisee. plus que fii am nga sa bac di nga mën informatique en plus di nga am sa diplôme reconnu par l'État kay. xaar ñu def suñu examen école tëj mu uti sa liggéey moo gën a yomb. man daay ins bi daal damaa gis toog daal laa la gën a gisee je te le dis dem Dakar de coono la yàq sa xaalis te c'est pas important du tout. non bàyyi ma dem rek ndax fii moom mooy loolu ah. xam nga da nga dëgg bopp la. non dëgg la ma bopp léegi ñu xuloo ci mag yow. on se ma wax dëgg la. Eva. et dama laa nga bàyyi ma yow c'est quoi ces manières. taxaw moom la kii lu ko dal yaa mais da ngay taxaw ma expliquer la au moins.
wax ak nit nangu la déglu comme ça nii li est-ce que sax mbëggeel jar na ko comme ça nii mais nag man maa tooñ maa tooñ mais mun ma ci dara mais nag xanaa au moins sax dina amaat sens j'ai foutu merde. C'est pas grave. Eva lii lan la. Eva kii. merde. booy xam nga yow. maa ko taw ngeen xool ngeen gaañ ak yow. yow xanaa yow foo jugee yow. ay dëmm ngeen fa. booy pusal nii nga bàyyi nii. kii ngi gaañ mus kii ngi gaañ ba pare. xanaa da nga yow xaaral ma taxaw ba pare ak yow. ay maa gaañ. bàyyi xale bi pusal fii. doo tegg léegi. yow mënoo maa may jàmm yow. booy xoolal bu ma yëngal waa yow. loolu la yaa ngi non man perte naa man c'est fini. Eva bu ma dem nii Eva boo dem. Est-ce que maintenant c'est Oui, 77 304 11. ok dinaa la ko incha allah. yaa ngi fàttali sa kii bi. ok dinaa la ko. D'accord, merci. ok porte-la bien. dimbali ma gën a jëm sa problème. taxawal ma ko man léegi ma sa faral la si wax. yow maa ngi wax ak yow ngay daw nii rek. kii kan la kii mooy kan. dimbali ma yow dama sonn. dina la sonal xanaa dama woon école kese ñëw. accident de la def. accident buntu université. mbaa gaañoo. non grand bi ma indi nii. moo ma fii. fii ak lan. ak moto bi la doon dawal yow. yenn ma teg ma si suuf. en sens est-ce que léegi après mu indi la ba fii nga jox ko numéro après mu dem. léegi su ma ko laajee du ma ko jox ak acte bi mu ma def nii mbëkk ma par indi ma ba fii yow tamit. day nga waar. ah kon baax na bu dee loolu rek la kay kon baax na sant yàlla en tout cas. sa xeetu di ko neex. en tout cas daal sañ na daal jël nga mu teg la ci ginnaaw. loolu moo wax sa kanam. ah demal.
nii la ñuy def nee Dakar fii loolu yaay porté ko indi ko ba fii am kay sa numéro mu dem bu doon man it duñ ci génnee noonu de comme loolu la wax kon baax na. nice lii ma defar nii ok on invité ko ñun de seen i daal ko waxtaan oui bi xam nga ko King Baba. Allô? Eva? Oui, Milo, ça va? Ça va bien et toi? Ça va, sant ni. Nag matinal bi. mu ngi nekk soof rek. wuy ma. dama la bëggoon a invité nga ñëw daal di déjeuner. Ci instant bi moom je suis un peu occupée. oh ben wuy ma. Wala du kon da ngay ñëw juste ñu toog wax xam nga déjeuner ensemble mais y a rien de tout. Ouais, d'accord, je passe d'ici 30 minutes. Dinaa la envoyé localisation bi. Ouais, d'accord, inch'Allah. ok maa ngi ñëw. King Baba. Junior. Foo jëm nii. damay génn yow kontaan nga def looy fecci. xanaa King Baba. est-ce que lan mooy sa problème. yaa ngi góob. maa ngi góob. maa ngi baax. yaa ngi ñëw kay. merci. foo jëm. damay génn sama boy laay dem. man de damaa bëggoon génn nii sax moo tax ma ne laaj foo jëm. non man sori moom maa ngi fi soo paree ba tegal ma ci affaire bi fi ma ko daan tegal. d'accord. doo ma laaj sax fan laay dem. waxuma la King Baba mais King mii loo non lii man du ma ko mas a def booy ñëw ba sama gaa déjeuner ak man te lii ay leer la waaye du ma ko moom gaaw léegi wala mu yegsi voilà. Okay. Yeah. You know I love you, I know you love me. Hey, we belong together. You know I love you, I know you love me, baby. We belong together. Every night I think about your face. You are the soul of my life, baby. My only one desire, you got me full power. Hold me up, mom. Te dodo ko xëccoo bëgg ma te fiiru loo. Nekk na mi xadi bëggeelu si li leet la ak Romeo. Gëlee mu partenaire.
Salut, toi. Ça va bien, et toi? Ça va? bu ma laajte tar bi yow rek yaa fay soxla naa ngor bi yow rek yaa teew jaboote fii mel ni ajak paate dund fii piis mel ni xanjoog ndaate mburoog suukar la dom ak jéeri la ndox ak féeri la béy man ak yow noo kenn kii la rek sotti jeeg def ci tekki litre bi dox di bonde wane si tiitër bi bëgg naa la béy bi naw naa la sopp naa la béy bi nopp naa la doxal daagul fu la neex ni président ku la laal maay raag benn jël si naa foo woo jëmm ji te wuy si la fa ramasser lépp mel ni tey si maanaam yaay kenn. ane bi yow jarangama suma doon dem waat naa duma fi jóg. mais jëlal ci croissant bi. c'est bon de. gars yi ñu koy defar alimentation générale. Ah bon? Chez Banis bi. Tu fais quelle classe? Maintenant, je suis étudiante en licence 3 en sociologie. Ah, c'est bien ça. Désolée. On va maîtriser société. Ben, Ça se voit parce que d'après les types qui pour le rôle comme moi le sociologie. da nga may invité sa kër dama sànni xeer. Non damay ruube rek. D'accord. Aussi comme ça xam nga dama tàmm wéet d'être seul parce que toujours maa ngi samay occupation dugg ak génn bi su ma amee ku ma ñëw seet si ni bàyyi temps bi vraiment dafa may neex damay kontaan. Même man sax kontaan naa ci moom vraiment. Franchement mooy loolu daal tey moom wax dëgg yàlla. dama kontaan aw ma sa fay te vraiment ni mën na la ci bañ a fay mën naa la invité nga ne kii benn yoon laa ko gis wala ñaari yoon laa ko gis jarul may dem di ko seeti mais vraiment war na ma ni carrément que tu me mets confiance et que loolu ça me touche vraiment quoi. Non, non, c'est pas grave. non mooy loolu quoi vraiment. Non, ak keroog bi nii sax. mais kon noonu rek laa mënoon des te xam nga rek maa ngi jégalu bu baax encore une fois. xam nga rek mooy loolu quoi mais am na wala si am na lu mën a préparer sur le plat bi sax ok. C'est toi qui as préparé ça? C'est trop délicieux. Oui, moom dinaa ñëw nga jàngal ma ko dafa neex. maa nekkoon ay di ma dugg. Non, pas du tout, vraiment neex na trop. mooy loolu. xam nga rek des fois tu vois yéen def bu ñu wéetee. célibataire rek amaguñ jabar. Non, bàyyi tooy. c'est mooy loolu quoi. Célibataire bi def li mu dee jabar. ah yaa ma gën a xam ne am na nit moom bëgg nañ jabar nag mais dañoo gisagul bu ñu rek mais xam naa ne avec le temps. ñu ngi commencé. Même yow. ok. yii yëpp alimentation bi ñoo koy jaay. vraiment ñoom moom. Foofu moom neex na. non foofu moom. Non, il faut nga fay doxantu. mooy loolu. c'est cool quand même. mais bon am na loo xamante ni moom bëgg naa ñu wax parce que depuis colloque ba léegi su ma la waxee dëgg ba yàlla nelawatuma yendalatuma lekkatuma naanatuma à chaque fois ce visage mooy ñëw si lépp damay toog bureau sax tiim sama machine du ma xamul may liggéey ndax yow xaw ma man c'est pas xaw ma lu fa demee noonu vraiment man su ma sañoon dañuy nekk ensemble malgré mooy comprendre. Excuse-moi, c'est peut-être ah bon. Allô? Oui, Zeyna. Comment tu vas? Yaa ngi si jàmm. Danga ma soxla. Dama bouger nii mais je suis pas loin. Waaw d'accord, maa ngi lay fekk si léegi ci salon bi. Waaw maa ngi ñëw. Ok. mais bon bëgg naa ñoom fu ñu ànd léegi si. Léegi nii. bien sûr. waaw sama copine bi nag moom moo oo s'il te plaît c'est une surprise quand même. surprise la duñ fa yàgg tuuti rek dafa am lu ma bëgg ñu bañ. juste 10 minutes nag mënuma faa taxaw. non t'inquiète pas du yàgg. bon man nga toogaale nii nga accordé ma quelques minutes ma changé. D'accord. parce que moo gën a confortable quand même. toujours que non dafa. ma ñëw.
waaw loolu mbokk waaw Pape yow tamit foo ne waaw gaawal waaye gaawal booy bi ñëw na ndekki nañ ba pare instant bi nii booy yow rek laay xaar billaay wallaay frère dafa lu gaawaay non ins bi moom xoolal dafa am sax benn xaritam bi koy woo bëgg moom mu dem quoi sans autant ma xam surprise ndax wax naa ko dafa am surprise ba pare ah yaa ngi ñëw waaw wax sa borom dara mu gaaw tamit dans 2 minutes waaw baax na ok amul problème maa ngi lay def waaw baax na ok maa ngi seet. Eva, viens. lii moo nekkoon da ngay changé. waaw xam nga rek dafa am surprise. yow woon naa sànq dama yàkkamti non. non xoolal du yàgg juste 5 minutes. on a parlé ça. ah mais yaa ngi may kii Eva yaa ngi may taxal de. si robe bi nice ni. oh yaa ko ñëw nii. waaw. si man de lii pour man ci pere yi rek laa. ah bon. nii rafet na. non. macha allah. ah macha allah. non ñun Sénégal mën nañ ñëw rafet parce que le problème ànd ak yeneen réew yi ñoom dañuy jàppale seen jeunesse. mais ñun suñu gouvernement. nañu seetaan bu tóo. moo tax yenn yi duñ ko mën a def. mais nag robe yi ñoom bien sûr ñun mën nañ ko ñëw. ah bii moom rafet na. ça dépend ci ni muy demee rek. si booy Bam. kontaan naa franchement. ah bon. vu que affaire bi neex na ko moom xoolal. xoolal dem si dugub léegi ma doublé waat tey maa la wax nii. ci sama bopp non vraiment dama mais sama kër nii yow si jar na ko. non de baax ma doublé ko man maa koy def gratuit. d'accord parce que sama xol a sedd ci yow. 77. 77. 139. 439. 439. 75. 75. 04. 04. waaye sa place fu mu nekkee pour sama copine. boo ñëwee marché Kaolack rek boo ñëwee marché Kaolack ba ma ooyee incha allah dina ma gis. ah bon ci numéro bii. oui maa ngi kër maa ngi marché. lii moom xam naa fu ma ko solee sama copine ñëpp dinañ ma toog pour bëgg cee am. Maodo. xam nga ñëw bëgg rafet. non xoolal te incha allah damay def sax ñu defal ko ci yeneen. incha allah bari parce que xam naa ne vu que neex na ko ñoom. yeneen modèle yi gën a rafet. wala mbokk yi ñu ngi foofu parce que ñun des fois dañuy ñëw teg di jaay quoi. ok boo ñëwee da ngay tànn bu la neex après nga jënd. comme ça neex na la si loolu neex na. comme ça neex na la moom ça va. rouge moom c'est ma couleur préférée. ah bon lu mu ci yokk rek moom day gën a neex. mais da nga koy jàppale nag xam nga góor dañ koy jàppale aussi. t'inquiète pas. parce que xoolal ñëpp bokkuñu yéen aussi. nga gën a baax sama copain. da ko defee nii yéen. ah jigéen dañ koy teral. waaw gis nga de loolu lañ fi am xam nga nekk jeune. xam nga di entreprendre donc c'est normal. xam nga ngay dimbali xale yi. noonu la rawatina jigéen dafa bëgg koy soutenir. xam nga ñooy suñu yaay bu ñu demee ba toll fi tey yàlla ak ñoom ñu ko donc xam nga li ñu def daanaka luñ def rek dañ ko am. ñun amul ñurul ñoom. ñoom it amul ñurul ñoom quoi. vraiment voilà vraiment. jàppalante leen yàlla baax na quoi. incha allah donc lii bébé lii moo doon surprise bi xam nga ci waaw yaa ma gën a xam lii rek moo taxoon sànq léegi na teel a tamit. après dinañ fa ànd. mais amul problème sama xaaral ko ñu dem. ah da ngay ñëw rek. ma baal ma dem dama xaw a yàqam dama am ay ñaw yu ma la déglu. ah waaw loolu la toog de. amul benn problème. ah si loolu dañuy gisante waat dinañ gisante waat. incha allah voilà kontaan nañ trop. ok nice. non Bamba vraiment c'est cool ah. ok neex na. ba ma laajte star bi yow rek yaa feeñ soxla naa ngor bi yow rek yaa teew njaboote fii mel ni ajak paate dund fii piis mel ni xanjook ndaate mburoog suukar la tom ak jéeri la ndox ak féeri la béy man ak yow noo kenn kii la rek sotti jeg def ci teggi litre bi dox di bonde wane si tiitër bi bëgg naa la béy bi naw naa la sopp naa la béy bi nopp naa la doxal daagul fu la neex ni président ku la laal maay raak benn jël si naa foo woo jëmm ji te wuy si la fa ramassé lépp mel ni béy si maanda yaay kenn ale bi yow jarangama suma doon waat naa duma fi jóge li nga ma jaral ak bari bala ma laaj ma wuti keroog mu mujjee oo di ma fi gisee àggali woo ma de. mënu ma laa wax lépp sax yow dara. fu mu mujjee. keroog daal maa dem toog ak sama xarit boobu Pendita ki ma la wax ñoo bokk classe. waaw. ñu toog di waxtaan rek Ousseyn tënd fii rek balaa bu saf mel ni malaakal mootu. fekk ma toog mu romb ko 100 mètres mu téye sama loxo ma ñàkkee ko kees si osé nag. si kanam université bi yëpp romb ko. mais keroog damaa mer di père mer bi may génn yow xaw ma nan laay doon. xam nga lu ma daal
choc laa def si buntu bi. soog. benn grand bu boobu jantal boo xam ne moom ma fiir. da ngay wax rek. damaa jug fàtte naa man ndax gaañu naa am gaañu. est-ce que nekk moom moo la doon xool xaw ma yaa ko doon xool ba mu bëgg la. am nga nu fa demee de. man daal gisuma ko woon xam naa peut-être moom mu xool ba yenn ko mais grand bi lim boole te coofe ko. gis nga góor bi taloo mbëkk bi naan góor bi. jaw baax na rek damaa bàyyi góor sax boo na may relation. dama bàyyi góor ngay wax. yow baax na góor. bàyyi naa. xam naa ko fi yéen mujjee bu baax. xam naa doom la yow. yoo bàyyi naa yooyu léegi damaa yor. xam naa ne bëgguñ kenn trop partenaire nañ ko nekkee. wax nga loolu. sa Saint-Valentin doo ko xaw a neexal sa rouge tuuti. au moins demuñ fenn. yow man xale góor yi man loolu daal yaa ma gën a xam. danga may xas de même maa ngi ne au moins man damay xuloo ak jubóo mais am na. yow kenn du yow. heure bi waroon fekk may waajal dem sama resto bi. yow kese def toog fu sañ fekk. damaa ma métti gisuma ay ko àndal génn nii. au moins ma xaw a jooy. wala nga am jot def toog trop bu nii. maa tey au moins danga koy anticiper nag. ah njëriñ anticiper. bëri naa la trop. yow daa mel ni am nga koy bëgg. xam nga dëgg dégg naa suñu dëkk kay. moo gën xaar ma yow. waaw xam nga toog xaar. Bonjour. Bon, c'est vous, mademoiselle Diallo? Oui, c'est moi. Merci beaucoup. Oh, merci. Merci. Merci, merci. Merci. Hein? D'accord. Allez, bonne journée. Merci sotti jeg def ci tekki litre bi dox di bonde wane si titre bi bëgg naa la béy bi naw naa la sopp naa la béy bi nopp naa la doxal daagul fu la neex ni président ku la laal maay raag benn jël si naa foo woo jëmm ji te wuy si la fa ramasser lépp mel ni béy si maan la yaay kenn ane bi yow jarangama suma doon dem waat naa duma fi jóge waaw yow da nga yàgg nga di ak looy ndaare bi. Mais juste pour excuser de la fois passée je t'aime xaw naa dinaa am xew. bëgg naa ma ay dem jantayo ak may la sama jaam. lan laay may sa jaam ma xaw naa dina am. fleur kese mel ni fleur tëjul ma ñu bul xel sa xel si ay jàng. Allô? Oui. Ça va naka mu. Bien, merci. yaa ngi ko. Ça va, Nico. J'espère que livreur bi indi na Rose. Ouais, dugg naa ci Sira léegi. Ils sont bien comme toi vraiment. Welcome. mais bon wuy ma. bon dama bëggoon ñu ànd génn. non juste pour rien xam nga rek yaa ma gën a xam. Ouais, d'accord, amul problème. waaw baax na léegi dinaa la envoyé adresse du restaurant bu ñu war a def mooy xam nga dama bëgg ay surprise de. Ah bon? Pas de am na waa t'inquiète pas. Ok, merci beaucoup. nekk fi naan da ngay saw ma nangu nag amul forcé yow sax gentleman yaa ngi xam naa da ngay saw da nga koo gis beneen jantal la. ne jantal la yaa ma wax ne jantal la wala xam naa ne jantal la. doy na waat. waaye léegi yaa ngi leen sàgganee. dimbali ma. I think about your face. You are the soul of my life. I love you, baby. My only one desire. You get me full power. Qalbi yaa ko moom. te dootoo ko xëccoo. bëgg ma te firuloo. metti na mais xaadiwoo. bëggeelu Juliette la ak Roméo. jëlee mu par terre. yóbbu mu
duma fi jóge li nga ma jaral ak bëri ba loo ma laaj ma wuti andi ko kon jaral nga ma yow jaral nga ma xale bi jaral nga ma kon jaral nga ma yow jaral nga ma xale bi jaral nga ma I love you, I know you love me. xale bi yow jaral nga ma su ma doon lim war naa duma fi jóge li nga ma jaral ak bëri ba loo ma laaj ma wuti andi ko kon jaral nga ma yow jaral nga ma xale bi jaral nga ma kon jaral nga ma yow jaral nga ma xale bi jaral nga ma I love you, I know you love me. Babe, we belong together. You know I love you, I know you love me. ba ma laaj de star bi yow rek yaa fay soxla naa ngor bi yow rek yaa teew njaboote fii mel ni ajaak faate dund fii bis mel ni xanjox ndaate buroog suukar la tabak jéeri la ndox ak féeri la béy man ak yow noo kenn kii la rek sotti jeeg def ci tekki liitar bi dox di bonde wane si tiitar bi bëgg naa la béy bi naw naa la sopp naa la béy bi naw naa la kaw dafa daagul fu la nekk mais bon avant que ñu commencer reer dama bëgg ñu waxtaan di sérieux tuuti parce que am na loo xamante ni bëgg naa mu leer sa bopp que ni li may def depuis le début ba léegi war nga xam ni carrément dama la bëgg et que comme ni ma la ko waxee woon malgré gisante bi tay bëgg ko c'est impossible mais man vraiment li ma yëg si yow mënu ma ko comprendre mënu ma ko di comprendre jour bi ma dajeeg yow ba léegi laa lay wax ni je sais pas man xaw ma lan la dafa am loo ma def xaw ma c'est pas. Pas du tout. non si. non loolu te vraiment su ma sañoon daal bëgg naa nga nekk sama copine et qu'on vit ensemble partager tout xam nga may jàppale samay projet ma lay jàppale aussi la même chose quoi vraiment. si yow xam nga ci li ma jot a jógee du ma la ko nettali sax te franchement loolu noonu moom dafa tax ne góor dama koo ragal moo tax bëggatuma engagé aussi dara lu relation sérieux. loolu dëgg la c'est vrai je comprends xam naa bu baax fi nga jugee yooyu mais dama bëgg nga xam benn affaire que ni góor yëpp yemuñu quoi te incha allah lenn rek laa bëgg que ci devenir ma lu ci des yëpp dinaa ko gérer te di nga xam ne fu góor yi bonee góor a ngi baax. si non femme heure bi teel na de man waxuma sa waxi relation nga femme. non de juste pour nga xam nga. parce que xam nga ni bala ñoo dem ci débat femme ñu jaax ci copine nga gën ma miin gën ma xam. gën a xam samay intention ak samay yéene ci yow. donc vraiment bëgg naa accorder ma loolu après yaa ma gën a xam nga gën ma xam pour nga gën ma jàng quand même su ko defee tu vois mooy loolu daal man moo nekk sama intention. te vraiment soo gisee depuis le début ba léegi may nekk di def ces choses là juste pour te rendre heureux juste pour nga xam que ni carrément vraiment je t'aime quoi et c'est sincère pour moi. vraiment dëgg la li nga jot a wax yëpp yaa ngi def le tout pour mam link ak yow mais su ma sañoon daal ñu dawal amitié ba si kanam. non yow tamit. si en attendant de me remettre ci li jotoon xewal. mooy loolu yow tamit vraiment amitié bi neex na toog mais xam nga góor doomu aadama fen baaxul tamit comprendre te wax dëgg yàlla bëgguma la imposer ñu dawal amitié fekk alors que am na lu ma yëg ci yow loolu du ma ko def. je te dis la vérité dama la bëgg et que c'est sincère xam naa ne mooy loolu mën nañ reer ba pare après on continue les discussions quand même tu vois. kon caaxaanoo ni doo ci pare nii. caaxaan man dama laa bëgg Sénégal njaay yëpp taxawee ma leen dama laa bëgg. man yow laa bëgg. loolu neex na seetlu xool. nañu reer. oh yo ok. c'est bon hein. c'est cool. alimentation bi mën nañ togg de. trop. n'est-ce pas ñoom ñoo ma defaraloon keroog sama kay bu ndekki. waaw kon ñoom la ñii ñooy sama collaborateur ci lépp. xam man célibataire la jeune entrepreneur célibataire moom xam nga ne daanaka
mënuma à chaque fois bonne bi di togg. damay obligé su ma lekk yëpp fi laa koy commandé. te vraiment ça fait des années yoo xamante ni lépp lu may lekk ak lépp lu may naan ñoom ñoo ma koy jox. ci vraiment neex na. vraiment mooy loolu mais Bamba yàq na la ah. waxal waay Bamba moom xoolal xam nga dama ko doublé woon mais dama koy triplé après. non dégg ko yow da ngaa jógee. non Sénégal Couture kenn du ñoom. est-ce que tu sais une chose. quoi. sérieux xamoo ko nii. lan laa war a xam yow. est-ce que xam nga man je t'aime quoi vraiment. ah bon. wallahi je t'aime tellement mënuma comprendre loolu. ay. moi aussi je t'aime. ayo. nee naa ne tu es la seule chose boo xamante ni su ma ko amee rek gëm naa ne dugg naa àjjana ba pare. yow loolu foor na de. sérieux je te jure. xam nga ni tu m'as kon léegi. toppatoo ma nag moo la dese ndax gis nga si li ma jot a jógee nii bëggatuma dundaat ko beneen yoon ci sama laaj. dara doo ko ki xoolal yow bis ni ki tey je te traite comme une princesse. man lii ku ma ko waxoon du ma ko mas a gëm ku ma waxoon ne ma coup de foudre am du ma ko mas a gëm sama life. ah bon. tellement depuis notre premier regard ba léegi laa lay wax ni man xaw ma sax lan laa yëg ci man je ne comprends pas. non coup de foudre moom day am moom vraiment. non man lii def ci raw quoi vraiment. si mais yéen waxi góor yi. discours bi la fi ñëpp def ay coup de foudre je t'aime patati patata moo tax da ngeen xaw a doy waar ne xoo leen a wóolu. da ngay dute ci ndax dama laa bëgg. ah bien sûr maa yee di. dinaa la ko wan léegi di nga xam nag bëgg naa la. votre attention s'il vous plaît. ñu dérangé nii. attention. Sonia. mbooloo mi dama leen bëgg a seedeel que ni xale bi toog dama ko bëgg. macha allah. tellement moo ma gën a lépp lu ma mënti am ci àdduna. te vraiment Eva su ma sañoon. ah c'est vrai. ci devenu.